yeneen secteurs yi de façon profonde dañ lay bëgg a laaj benn question boo xam ne dafa am solo parce que dafa amoon beneen référentiel bu fi nekkoon bi régime bi passé tëraloon ñu tuddee ko le plan Sénégal émergent te dañ lay dégg léeg-léeg ngay wax ne ci débat yi nga ne le plan Sénégal émergent bonul ci conception bi problème bi ci mise en œuvre bi la nekk ci mise en œuvre bi la échoué est-ce que mën nga ñoo leeral lan nga bëgg a wax ci loolu président. waaw xam nga souvent nit ñi bu ñuy politique bu ñu contrer nit wala ànduñoo ak moom dañuy wax lépp lu mu def baaxul lépp lu mu bind baaxul loolu du xel. waaw ñi fi nekkoon def nañu benn effort mooy bi ñu ñëwee ak yoonu yokkute jël pouvoir bi en 2012 dañu gis seen bopp ne yoonu yokkute mënul woon nekk plan opérationnel boo xam ne mën nañ ci sukkandiku pour teg ay jéego pour développer réew ñu taxawal plan Sénégal émergent mooy fexe naka la ñuy def ba Sénégal tumbi maanaam mu ngi mel ni ku dugg ci biir ndox bopp bi dugg ci ndox nga ne naa def ba bopp bi tumbi mën a noyyi. plan bi nag biñ koy defar en 2014 wax dëgg yàlla nit ñi amoon nañ ci yaakaar bu baax concevoir nañ ko pôlu Pire la rek pôlu Pire moom pôle dàq na ko dàq na pôle waaw soo ko buggee tëkkale nag ak agenda national de transformation dafay faible mu ngi mel ni nga bëgg a tëkkale fas ak mbaam boo ko defee rek da ngay feeñal sooxe yi nga xam ne moom la mbaam sooxe bokkul conception yi ku ci nekk am nga sa conception mais boo xoolee par exemple plan Sénégal émergent ci filières yi sukkandikuñ ci trop amuñu benn projet développement wu terroir yi boo ko xoolee aussi 2035 décrit ñu ba mu leer naka la Sénégal war a mel boo ko xoolee rôle état bi aussi ñi mu demee woon dafa mel ni dafa ëppoon par rapport ak liñ ko doon xaare ci wàllu financement privé bi liñ ko doon yaakaare yooyu yëpp ci conception bi financement bi sax ci conception bi ni ñu ko defee taxu ko bon noonu mais ni ñu ko jëfee fukki at après 10 ans après loolu moo am solo donc a priori mënuloo tëkkale plan bu ñu exécuté fukki at ak plan boo xam ne bii dañu koy doog a taxawal donc bien ni ñu ko concevoir mënoo wax ne lu bon la bu ñu ko toppoon ni ñu ko waxee peut-être que Sénégal dina gën a jëm kanam comme ni ñu ko bëggee woon suñu jëlee intention te dañu bëgg a transformer économie bi de façon structurelle ba nga xam ne par exemple li ëpp dañ koy toggee ci réew mi bañ ko jéggaane et tout loolu kenn mënul wax ne bon na mais fukki at après lu amul justement loolu mooy problème de fond folklore bi ñu ci def ak yëpp finalement fukki at après bi ñu yeggee ci cëppaandaw gi xam nañu ne vraiment liñ ci yaakaaroon amul donc débat boobu dañu ko war a dépasser fi mu nekk nii du ay question conception kii bii baax na bii baaxul aujourd'hui fukki at après plan Sénégal émergent échoué boobu moo tax Sénégal continuer di jéggaane ay 1000 milliards ak lu ko ëpp di jënd farine ak di jënd mboq ak di jënd ceeb pour diw te bàyyi am na dina yembalang nga béy sa bopp gouvernance bi ñu yaakaaroon réew mi mel ni tulleeg mbale ci wàllu luubal dañu gis ko mu am ay dossiers yoo xam ne kenn mosul xaar ne Sénégal def nañ ko ñàkk réussite plan di jël géej gi bi gat donc échec la boo xam ne kenn dootu ko werante moo tax nit ñi jël décision changé ko jël décision jël pouvoir bi jox ko ñi nga xam ne rupture la ñu bëgg maanaam dañu bëgg a dog buumu njaam gi totalement bëggatuñu la woon nekkaat fi donc loolu leer na naññi ci côté boobu bu ñu duggee nag ci biir waxtaan bi bu ci nekk dinañu leeral différence yi naka la mën a nekkee loo xam ne ay mandarga la ci fi ñu jëm ndax mën nañu am
chance de développer Sénégal ou pas mais première chance de développer Sénégal mooy nit ñi voté jox majorité bi fa nga xam ne benn lay ñun dootuñu ko am te buñ ñu ko joxee ñu xam naka lañ koy utiliser ba li nga xam ne moom nit ñi di xaar bi mun koo am donc loolu laa amoon lu may tontu ci premier élément bi merci ak yeneen ci conception bi fii da nga gis ne plan bi premier ministre moo jiite liggéey bi am ay équipe yu ci liggéey pendant des mois et des mois fële dañuy dem jël ay cabinet fay leen ay milliards de li ñu liggéey sax loolu la ñu utiliser totalement bëri na daal ay yoo xam ne yi amoon na ay rëq-rëq mais pour nuyoo woon rek ci tey ji kenn mënu woon xam waaye bi ñu nee ci kanam nag la nga xam ne wax dëgg yàlla on a perdu beaucoup de temps au Sénégal avec le plan Sénégal émergent mais comme yàlla mën nañu occasion pour suul ko nañu ko suul ci jàmm le 17 novembre 2024. jërëjëf président ñu xuus ci waxtaan bi sénégalais de la diaspora dañu attaché wu sur seen terroir yi boo xoolee dañuy investir lu bëri mais bu ñuy investir fi ñu jóge seen gox yi la ñuy investir les ressortissants du Sénégal oriental les ressortissants du Fouta les ressortissants de la Casamance et cetera c'est une très bonne chose mais gis nañ ne que seen investissement lu ci bëri retour sur l'investissement dafay néew voilà te gis nañ ANT ci biir ANT ñi lire ANT gis nañ ne que on parle de 8 pôles économiques am mu nekk loo xam ne dafa am solo bu bari pour les Sénégalais de la diaspora ñuy laajte 8 pôles économiques yooyu lan mooy découpage bi lan moo lal niñ ko tëralee noonu am dégg nañu ñuy wax même l'axe 3 de la décentralisation bi nga xam ne PSE ci loolu la jëfandikoo woon ci affaire bi foofu lu jógee mais ñun ñu bëgg a xam surtout les Sénégalais de la diaspora ak les Sénégalais ñëpp di déglu ñu bëgg a xam 8 pôles économiques yooyu nan lañ ko tëralee ak lan moo koy expliquer ak yan secteur la ñu visé ci découpage boobu mi la président. waaw jërëjëf xam nga dañ ko bëgg a defar réew te ku nekk da ngay war a jël alal xëpp ko ci réew mi ni nga ko sentiré ak ci ni nga bokkee ci réew mi wala part ci réew mi par exemple man Galoya laa dëkk bi ma am Galoya laa koy def hôpital def lépp waa Galoya yëpp dajale ñu am indi ko ñëlee ne man Grand Yoff laa dëkk ñu dajale def ko ku nekk di nga defar sa gox waaye defar boobu defar boo xam ne bii dina permettre Sénégal yi yëpp gis ci seen bopp donc pour éviter loolu dañoo xool réew mi gox par gox seet fan la alal ji nekk alal ji fan la féete investissement yi état bi def fan la gën a fan lañ ko gën a def ñan la gën a bénéficier ñu seet ndax am na équité ndax vraiment gis na ndax yemale nañu ñëpp bi ñu xoolee dañ gis ne ci la alal ji gën a bare moo ci gën a tuuti ci wàllu territoire waaye alalu Sénégal ak investissement yëpp fa la ëpp ñi nga xam ne ñoo ëpp doole aussi fa la ñu nekkee am beneen côté boo xam ne dafa mel ne dañ ko néglige pour corriger loolu nag il faut nga fexe ba réew mi yëpp daj pour mu daj nag da nga ko dagg ay pôle maanaam ay da ngay jël rek ne wet wii moom mooy Ndakaaru lépp lu nekk ci Ndakaaru ak lu ko wër xam nañu ne dafa am solo ci wàllu service à valeur ajoutée wàllu informatique wàllu commerce télécommunication yëpp ak wàllu culture ak ay échange ak yeneen réew yi yëpp mu nekk benn carrefour bu am importance nga jël pôle Ndakaaru noonu lañ koy defee lépp luy service ñu concentré ko waxuñu ne leneen du fa am waaye loolu moom mooy nekk pàcc bi ci ëpp solo parce que foofu la potentiel bi nekk li nga xam ne moo nekk ci Ndakaaru tey nelaw niñ ko yee ba mu mun a am solo loolu mooy développement loolu mooy vraiment planification nga dem wàllu Thiès nga xam ne dafa am ay mines yu fa nekk gis nga ICS fa la nekk gis nga carrière yi nekk Thiès ak yëpp
nga ne industrie extractive foofu la ñuy jël def ko fa. gis nañ aussi tourisme bi boo xoolee booru Mbuur Werakoñ bi nit ñi di jóge ci ay réew di ñëw seet si, am na géej am naaj am lépp. boole ci aussi agro industrie boo xam ne da ngay liggéey ci mbéy mi, mais mbéy mi nga koy transformer di foo jox doole boo xam ne bi nit ñi dinañ mun a am lu ñu dundee, di béy lekk, di béy jaay, di béy togg, di béy denc. donc loolu nga ne pôle Thiès loolu lañ koy jagleel. nga dem pôle bi nga xam ne moo nekk ci digg réew mi daal di ëmb Fatick, Kaolack ak yooyu, di nga gis ne dafa am patrimoine naturel bu fa nekk. gis nga xorom si foofu, gis nga Kaolack port yi mu demee ak échange yi mu am ak ni mu dendee ak yeneen réew yi, nga ne naa ko développé. donc nga jël pôle Diourbel Louga, gis nga Diourbel Louga li fa nekk ci wàllu foyer religieux ñëpp xam ko. gis nga Touba envergure bu mu am, naka la ñuy def ba nit ñi nga xam ne dañu bëgg a xam Touba, xam suñ Touba, xam histoire boobu, naka la ñuy def ba ñu yombalal leen ko, ñu mun def ko ci anam en respectant li nga xam ne moom la ñuy doxalee ci dëkk yooyu. donc loolu dafa am solo, et ba pare nga développé ko nag comme pôle urbain nga xam ne dafay nekk comme Ndakaaru beneen dëkk. parce que réew moo xam ne bii boo ñëwee Dakar rek ngay gis yenn infrastructure yu rafet yeeg yenn lamp yi lépp, ndox mi ne gàññi lépp nga ba pare boo bëggee ci sa dëkk mu mel ni nekk ko fa. loolu mooy indi exode bi, nit ñi di jógee seen dëkk di dem Ndakaaru. li ñu koy def sax lu am solo, parfois da nga ñëw pour cirage wala nga dem di raxas ay oto. xam nga loolu chômage déguisé la rek, maanaam ñàkk xëy na boo xam ne bii dañ ko nëpp rek. mais parce que développé wuñu terroir yi ba nga xam ne nit ñi dinañ fa mun a toog liggéey suturlu fa, mun fa lekk, mun fa nekk dans des conditions optimales. loolu pôle la boo xam ne bii dafa am solo, mooy pôle Diourbel Louga. nga ñëw jël pôle nord mooy ca kaw, foofu aussi Saint-Louis gis nga liñ fa mën a am ci mbéy, souveraineté alimentaire bi ñuy wax, mënal sa bopp, moomal sa bopp boobu fa lañ ko mën a jëli. et touriste aussi am na fa, soo xoolee booru Saint côté yëpp Dagana ak sport bi tout nga potentiel boobu développé. dañ ko bàyyi woon noonu rek dañ ko daan tudd nii, mais daaw ñu jël benn mesure wala dina xaalis bi ñuy jël pour investisseur privé yi wala état dugal fa loo xam ne li ñu tax foo yi mën a dund. loolu dafa nekkoon gan problème. boo demee ci sud bi aussi nga gis foofu moom lañu wax ne trésor, maanaam alal joo xam ne yi moom la wolof dox denc la boo xam ne bi dafa am solo ci wàllu agro industrie, ci wàllu tourisme, yëpp dañ ko war a développé, mooy pôle sud. boo yéegee ba ci kaw aussi dem nord est di nga gis foofu liñ fa war mu def ci affaire industrie, production engrais, bassin agro-pastoral bi liñ ko mën a développé, mooy maanaam tout ce qui touche affaire càmm gi. meew mi lépp ak lépp abaa yi li nga jëlee ci moom yëpp mu nga ko développé ba nga xam ne bii dafay am solo. boo demee ci sud-est aussi mu am potentiel. gis nga ni mu enclavé wu soo ubbee yoon yi ba nit ñi mën fa dugg, day nekk bassin économique bu am solo. donc loolu mooy pôle yi. donc li am différence fondamentale ci plan bi mooy non seulement da nga génne ay pôle, mais da nga génne ay filières yoo xam ne yi boo ci jël rek boo ko développé, boo jëlee mbiru deri mbiru ndawal gi, boo jëlee filière agro industrie, filière extraction industrie minière yi, boo jëlee les manufactures ak tous les services à valeur ajoutée, filière boo mën a jël rek dafay nekk moteur boo xam ne bii boo ci defee li mu ci war a def rek dafay changer complètement dëkk bi. changement boobu moom mooy transformation boobu ñoom dañ ko daan tudd rek, mais mosuñu jël ay mesures pour mu am. léegi nag kii projet bi agenda national de transformation, naka la ñuy soppee réew mi ba mu mun a naat ba Sénégalais yi jot ci. loolu mooy développement. moo tax changement bi am Sénégal bu changement rek, changement de régime. ñu ne dañuy ñëw rek dañuy changer, ñu leen diriger bokkuñu ay conception. changement la boo xam ne ci wàllu économie dañuy changer cap. yoon bi ñu jëloon ba juróom benn fukki at ak ñeent mënuñu am li ñu bëgg, moom la ñuy soppi complètement jël beneen yoon. donc lii
du problème mu benn nit du problème mu ñaari nit du problème mu benn parti problème mu sénégalais yëpp la ñëpp a war a jàpp pour ñu transformer suñu réew nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yemoon doole en 1960 ba ñu raw ñu tey ba ñuy jaay ay bagages boo xoolee kawu Corée mun naa citer pays yu bare bu ci nekk ma wax la parce que réew yi dañu am ay mandarga pour xam ndax réew développé na wala développé dafa am ay mandarga comme ni ñuy classé ci football classement FIFA noonu la ñuy classé réew mi ban richesse la ñu am par habitant naka ma mooy qualité de vie est-ce que nit ñi ñu ngi lekk bu baax est-ce que ñu ngi am nourriture ban revenu la ñu am et cetera est-ce que am nañu énergie est-ce que am nañu ndox et cetera donc boo xoolee critères yi yëpp di nga xam ne Sénégal ci waa ndadde la bokk te coow li waa ndadde la même classe yi ñi nekk ci gannaaw ndadde yi ñoom lañ daan def sax di di loolu sax baaxul mais dañ ko daan def jël ndadde yi regroupé leen nit ñi kenn amatu si ñoom pexe Sénégal ci loolu la nag waa ndadde coow mais liggéey pour transformer loolu moom mooy différence fondamentale ak projet bi donc pôle yi noonu lañ ko tëggee pour fexe ba richesse bi nga xam ne moom la ñu am Sénégal ñu lëkkale ko ak potentialité yi am ci gox yi liggéey ko ba nit ñi mën a dellu ci seen gox wala ñu des ci seen gox pour que Sénégal transformé wu définitivement jërëjëf président je pense que leer na ñuy dégg ci mën a dégg que pôle yi nan lañ ko tëggee autour des filières président dafa am ay détracteurs souvent yuy wax ne que l'ANT c'est-à-dire découpage boobu dafa nekk sur la base de ce qu'on appelle l'axe 3 de la décentralisation du régime bi passé defoon lan mooy sa réponse ci détraction yu mel noonu waaw xam nga acte 3 bi ñu ko defaree dañ ci boole politique ba mu ëpp soo xoolee découpage yi da nga ko war a def ci vocation économique yi boole ay zone même bu fekkee découpage administratif bi ñu jël boo jëlee centre pour nga taxalee Fatick ak Kaolack wax dëgg yàlla il faut nga expliquer loolu mënuloo ko fàtt dañuy complémentaire boo ñëwee Louga bëgg a taxale Diourbel ak Louga da ngay def loo xam ne lii ci wàllu politique nga koy def donc axe décentralisation boobu ni ñu ko defaree woon acte 3 bi dëppoowul woon ak wàllu koom-koom li ci ëppoon wàllu politique la même Sénégal même avant sax loolu gis nga ko découpage bi Dakar bi ñu jël ko def ko 19 communes d'arrondissement yoo xam nga ne loolu correspondrul ak loo xam ne lii mën nga ko expliquer ci wàllu koom-koom donc nag xam nga li may wax toujours rek mooy yenn détracteurs yi c'est normal parce que jooyu parental moom mooy gone buy doog a fer dañ koy day jooy pour ñu joxaat ko weer ni mu nàmp waaye mënul am parce que boo ko joxee weer mu nàmp dootu nekk mag fukk du màgg donc loolu moom dañ leen di bay rek ñu critiquer ci jéem a fexe liggéey li atte critique moom li koy atte rek mooy liggéey nga def ay résultats bañ a